asalaamaaleykum gannaaw nuyoo bi ak siyaara bi ak jéggulu gi ak jéggile gi noo ngi leen di baaxi xaside gile di xaside goo xam ne maa ngi ko miine ci soxna Aysatu Mbakke ñu gën koo xam ci soxna Astu Gaawaan moom Seexul Xadim mu mel ne xaside la goo xam ne jamono yii nit ñi danañ ko soxla woo lool ndax bu dee ci jamonoy mbas tawat am joo xam ne mbas lay doon di wàlle ñëpp di ko ragal di ca tiit boo dee jàng xaside gi yàlla dana la musal ci mbas moomee du la wàll ku ko man nga di ko jàng lu baree bare ku ko mënul nga bind ko takkal ko sa njaboot wala nga bind ko saafara ñoom ñëpp ñu naan ci bismillahi rahmaani rahim allahu xayyun samadun wa baaqi subhaanahu du kanafin wa waaqi wa naxnu fi kanafihi almaniici min kulli charrin wa adan shaniici mustamsikiina bilgiyaathi axmada xayri alanaami muntahan wa mubtada man qaalaha fi zamani alwabaa'i amanahu llahu min albalaa'i mu ngi noonu bind naa ko itam mu gën a leer ku ko mën a sotti ci mbind mi bindal ko sa bopp ci daara yi ñuy bindee ci daara yi nga bind ko sa njaboot naan ci ku ko man nag nga di ko jàng lu bari bañ ko wutulub àpp lu jàngoor a ji bari yow yàlla dana la ca musal ba du la wàll naka noonu itam bayit wii ci Mawaahibu Naafix boo demee ci xasida rek Mawaahibu Naafix da nga ko ca gis muy benn salli wa sallim boo xam ne bayit wi amul benn tomb salli wa sallim ala al mukallim wa duuri yaxsim wa sun wiaa'i bayit woo wi ñu yàlla may kasfu wax nañ ne am na secret boo xam ne ku ko naan lu jàngoor a mën a wàll yàlla dana la ci musal lu mu bari yow da nga ci mucc kon nag mi ngi noonu ku ko mën a bind ci kayit def ko ci ndox jàmb ko def ko saafara naan wala mbind ko ci aliwa raxas ko naan bu dee njaboot gi nga bind leen ko ñu naan benn bi sax boo ko bindee saafara si mbooloo mën nañ cee naan koo ko ci def rek yàlla dana la musal ci tawat yi wàlle addi yi murid yi ma def ko addi yi Sëñ Tuubaa ci taalibe yi murid yëpp ak bépp jullit bu ko ittewoo ñu